أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا bokk jullit yi ñi nga am mbégte jataayoo waat ak yéen ci bëggoon a leeral tuuti ci wàllu lu aju ci zakatul fitri te mooy azakay murum koor. azakay murum koor ñu bari xëy na danañ koy faral di dégg, mooy farata la joo xam ni des koy génne ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci koo xam ne gis na weer wi bu ñu wooree ba am ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala ñu matal fan weer ñi ngi koy génne ci diggante jullit bu njëkk ñuy julli yi, waaye ku ko génnewul ci diggante boobu yi du tax mu wàcc la. ana koo xam ni moom lay war mooy koo xam ne ab jullit la te man ko, même bu fekkee da koy leb te yaakaar a fay, bu fekkee da koy leb te yaakaar a fay sax waras naa génne muurum koor. war na la yow mi nga xam ni ab jullit nga te man ko, te man koo leb sax bu fekkee ni da nga ko fay, ak koo war a dundal ni ki ab jaam, sab jaam wala sa soxna wala sa doom ju góor joo xam ni mu kàllafagul wala maanaam amagul soxna, wala sa doom ju jigéen joo xam ni amagul boroom kër. ñooñ ñépp seenu dund yow la war, kon ñooñu yaa leen war a génneel asakay muurum koor. nu muy toll 2 kilo ak genn wàll la bopp bu nekk kenn ku ne war a génne 2 kilo genn wàll. waaye nag li gën mooy ñu bañ koo peese, mooy ñu xool nattukaay boo xam ni mën na 2 kilo ak genn wàll mooy 2 kilos et demi, ñu daal di ko ciy natte daal di koy mën a génne. waxtu mu ko war a génne nag mooy njëkk ñuy julli ji moo gën mu génne ko ci fajar gi, njëkk ñuy julli ji balaa ci fajaru bisub julli gi, bisub korité bi fajar googu mu génne ko. buñ ko génnee it ñiñ ko war a jox mooy ñuy jox asaka, mooy ab miskin, mooy ab fuqara ko amul dara akum miskin. noonu lañ ko toppee ba niñ ko waxee woon ci asaka rek, ñiñ war a jox asaka rek lañ ko war a jox. senees na koo dajale nag daal di koy joxandoo kenn, senees na koo dajale joxandoo ko kenn. waaye nag nit ki su fekkee ni génnewu ko ba julli ba noppi du tax mu wàcce ko. waxtu wu nekk mi ngi ci mbaggam li fekk génnewu ko du ko wàcc, te bu ko génnewut na ko wóor ni koor gi kenn du ko nangu. su ko génnewut koor gi kenn du ko nangu, kon li fekk génnewu ko rek koor gi kenn du ko nangu. kon azakay murum koor mu ngi noonu, mooy farata la ci kenn ku ne mu génne ko. saa bu ñu waree ci bisub korite bi la ko war a génne njëkk ñuy julli ji. war na ci kenn ku ne nag koo xam ne ab jullit la te man ko. bu fekkee amu ko te nga xam ne bu ko lebee dan yaakaar na caa fay, mën na koo def, mën naa leb te fay ko. war na nag ci képp koo xamee ni yaa ko war a dundal nga génneel ko moo xam sa soxna la wala sab jaam wala sa doom ju góor joo xam ne amagul soxna wala sa doom ju jigéen ju amagul borom kër. kenn ku ne war nga ko génneel 2 kilo ak genn wàll muy 2 kilos et demi war nga koo génneel. liñ ko war a génne nag mooy lu ëpp ci dundub réew mi ci lañ ko war a génne. mooy bu dee suñ dëkk bi dugub ak ceeb mel na ni moom lañ ëpp a dundee. loolu nag da ngay jël dugub nga génne ci 2 kilo ak genn wàll, wala nga jël ceeb génne ci 2 kilo ak genn wàll. kenn ku ne daal na nga xool la nga ëpp ca lay dunde nga génne ko ci. bu dee beneen dëkk wala faneen boo nekkee ci réew mi tey dunde leneen tamit la ngay dundee na nga ko ci xayma génne ci 2 kilo ak genn wàll. bu dee la ngay dunde daa doon luñ mën di peese it da ngay xool, da ngay xayma 2 kilo ak genn wàll ñaata lay war a toll ci xaalis. sañes na ko joxe ci xaalis, nga jël xaalis boobu joxe ko. ndax xëy na léeg-léeg sax ñiñ ko war a jox gannaaw dañ ko war a jëfandikoo ci bisub julli wi ñu bëgg teel leen koo jox. su boobaa soo leen ko teelut a jox xëy na ñoom duñ ko mën a jariñoo, ndax bu julli gi xasee weesu nga jox leen ko xëy na moom lañ bëggoon a jëfandikoo ca bisub julli ga, te dañoo bëgg bu nit ñi di feetu ci feet boobu
ñi nga xam ne dañoo ñàkk bu ñu leen joxee loolu danañ mën a dund ci loolu ñuy sukkandiku ci kenn wala ñuy yalwaan wala ñuy tumurànk loolu la lislaam bëgg. moo tax waras na cee sàmm yi nga xam ni des na ko wax ci asaka mooy mu suturaal ko te mu jox ko ki mu ko war a jox tam bañ koo tuxal mooy fenn fu ne foo nekk fu ne nga jox ko ka nga ko war a jox te nga suturaal ko te nga bañ koo tuxal. mënees na koo dajale nag joxe na ko kenn nit ay nit buñ bokkee benn kon mën nañoo dajale liñ am wala kër gi yëpp waaw damaa jum kër gi laa bëgg a wax kër gi mënees naa dajale li nga xam ni moom lañ génne muy kenn ku ne 2 kilo ak genn wàll moo xam liir bii doogu judd la moo xam ki nga xam ni amagul borom kër wala ki nga xam ne amagul soxna buñ dajalee loolu lépp ak borom kër gi leen ko war a génneel ak ay soxnaam mën nañ ko jox kenn nit waaye nag ñu sàmm ci yi nga xam ne waxoon nañ ko ci azaka. bu ñu xëyee ci njëkk julli gi lañ taamu ku ko ci génne njëkk ñuy julli xiit gi ci korite gi waaye nag soo xasee jàll def nga luñ bëggul waaye nag taxul mu wàcc la li fekk génne woo ko nag koor gi deesu ko nangu. kon yaakaar naa ni kenn ku ne war na cee farlu ndax koor boo xam ne wooras na ko mu metti lool ba ca mujjantal gi ñun la boo génnewul 2 kilo ak genn wàll rek ci la ëpp ci dund la ngeen baaxoo dunde nga jox ko ñi yelloo asaka su boobaa yaakaar naa ni te boo ko génnewul kenn du ko nangu waras na farlu ci jéem koo génne. kon mbokk yi asakay muurum koor mi ngi noonu lu ci leer ci ñu ngi koy sant suñu borom lu ci dëng ci ñun ñi ko doon wax la ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla defal ñu tawfeex bañ nangul ñu suñu koor jeexal ko ci jàmm te luñ ci jële rek yàlla na doon ay ngëneel ak i tawfeex yu yàlla wasaare ci àdduna bi ak ci jullit ñëpp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.